maa nekkoon ak sama benn tante léegi sama nijaay dafa dëkkoon foofu nag si kër gi léegi après bi may am depuis daaw léegi lu mu commencé di ma jéem a sàkku tout le temps may jéem a tëddee léegi ku ma ko wax du ma gëm tout le temps ma leen koy wax parce que bu ma ko waxee ñu ne da ngay fen loolu dañ kaa bëgg a taqal léegi après ci laa mujjee ma dem ba sonn sama mbokk yëpp ma war leen fu ma dem wax duñ ma gëm après ci laa quitté génn foofu noonu di màggal Touba boobu laa fa jógee woon. depuis daaw dalay sàkku. waaw looy sàkku waa pour bëgg di yegg sama kaw tout le temps. sa mbokk yi foo dem wax ko rek dañ lay weddi duñ la. waaw. sa tante bi nga dëkkal est-ce que waxtaan nga ci ak moom. tout ba ma ko première fois ba ma ko njëkkee def laa ko wax mu ne ma loolu mënut a nekk moom mënu laa yar ba nga màgg di la def loolu. sa nijaay boobu moo la yar. moo ma yar waaw moom si biir kër googu la dëkk. moo la yar ba pare depuis 1 an moo lay tëddee di la sax. est-ce que mës nga dem police wala dem waxtaan ak kenn ku nekkul ci sa famille. mës naa dem police mais bi ma demee dañ leen a woo ñu ñëw ñu leen loolu amut. suñu la police yi jéem wu ñoo dem hôpital pour nga am certificat médical ñu xam ne li ngay wax. non dañoo woo ki ma yar ki nga xam moom laa dëkkal ci biir kër yi ñu yeggee mu wax leen ni leen loolu mënut a nekk kii mënu koo yar ba pare di ko def loolu. sa tante boobu tamit mësul saytu sa wér gu yaram. non. yaa ngi toll ci ñaata at. man 17 ans. da ngay jàng wala. non jànguma. ci kër gi nga yaroo. waaw. ana say waajur. sama yaay bi may am 3 ans la gay xaw ma ko. xamoo sa papa sa yaay dafa teel a génn àdduna amoo ay frère wala ay sœur. am naa benn seex mais damaa xam fan la nekk. sa tante bi la yar xanaa bokkul ci sa famille. sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. sa tante bu ak sa yaay ñoo bokk ndey ak baay moo la yar sa yaay génn àdduna. moom mënu la wax fu sa seex boobu nekk. non. sa tante boobu sa nijaay ba borom këram la. déedéet rakkam la ba léegi. kon ki la sàkku sa rakku yaay la. bi mu ko commencé nan la dikkee daf la ñëw fekk yow ko sa yaa nekkoon ci kër gi wala. non dafa fekk man kese moom donc ba sama daan ñu dem ci xam ne ma ëpp dafa fekk man kese ma ne ci kër gi ndax sama tante li muy dem ci xay yi dafa bëri léegi après mu yónni ma dem ñëw indil ko léegi bu ma ñëwee ma ne ko garaal damay dem tëdd ji léegi après bu ma tëddee ci la ma fekkee ci biir néeg bi dama ko jéem a def ma yaakaar ci dafa am lu mu bëgg wala lu ma yéen wala dara ndakate boobu loolu la bëgg. te boobu daf la bëgg a sàkku bi nga dawee dem Touba kan nga fekk ji Touba. Touba xaw ma fa woon kenn dama daan ne foofu après bu guddi jotee ma dem fi jumaa bi tëdd foofu. jumaa ji nga daan fanaan. tey ñan nga nekkal fii Dakar say mbokk la wala say famille. non kii damaa mos a dajeeg moom rek après mu gis ma sonn après mu waxtaan ak man léegi ci dama indee ci benn xaritam bu dëkkee Dakar fii. bi ci loxo yooyu nga nekk. fi nga nekk nga ci sa jàmm amu fa benn. non amu fa benn problème. est-ce que jot nga dem hôpital pour xool sa wér-gu-yaram ba xam dara jotul. non dara jotul moom tout le temps dafa doon jéem a sàkk pour yegg sama kaw. mais jotul yegg sax. déedéet.